ci barke alquraanu karim. noonu lañu nuyu it képp koo xamante ni mu ngi gis suñu jëmm rek wala muy dégg suñu kàddu di ko jox nuyoo booba war ci diggante jullit ak morom ma muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñaan suñu borom yàlla maase defal nu ngërëmam ci barke alquran. waa lasraar rek boo ko waxee mooy ay sekkere yu bari, loolu mooy lasraar. waaw te loola it suñ borom daana ko xamal nit ñi nga xamante ni daanañ seetlu lool jëm ci moom, dëkk ci di jàng alquran ak di tudd yàlla fu nu toll. ndax nit dana sax ci di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba leer googu di màgg ci dënnam ba toj tasaaroo ci mbooleem cëram yépp. baa xam dana nekk nit koo xam dana wuuteeg nit ñi dana nekk nit ku jege boromam, waaye dana nekk nit ku jeex ci yàlla subhaanahu wa taala suñu borom. te mboolem rawxaan yëlënku ci turu yàlla it danañ ko xam ràññee ko. mboolem rawxaan yi nekk ci ay quraanul karim danañ ko xam ràññee ko ba nga xamante ni bu nit xamee xaajo moom dana nekk jëmm ju xam lasraar, muy ku xam ay secret. bu dikkee ba janoog moom donte baa rek ñu bind jox ko suñu borom dana faj xaajoom. waaye tamit nit ay waajuram danañ ko jël yóbbu daara mu jàng alquran ba wàcc, def tarbiya ba ca war, topp sëriñam ba mu gërëm ko, yëkkati benn siru rek xaasiyal ko, hijaabal ko, mu koy doxal. nga gis ni loola kum ca ñaanal rek suñu borom daa ci def tawféex. waaye nag lépp na ànd ak sell, di ko def te yàlla tax. xam ni ki tawat dikk ci yow jafe-jafe la dikkee ci yow, ki ñàkk dikk ci yow bëgg a xubbeeku ak njàqare ko andi. yooyu yëpp nit ki di ci def yërmande. waaye ñaan yàqu te du yàq ba àddinay tukki. waaye ku ca dugg di ca business nag, kuñ ca nax na nga muñ te xam ni kenn naxu la, boppam la nax. ndax kuy jël xalal du lewut di ko dundee muy way ci yàpp yaramam, di ko dundalee njabootam, kooka dof la muusut. ndax àddina loo fi dajale fi nga koy bàyyi, te suñ jëfi démb ak suñ jëfi tey lépp ngi ñuy xaar ci suñu bàmmeel. waaye ñu xam ne ñaan yàlla moom yàqu te du mës a yàqu, ndax ñay ñaan ñu ngi fi ba léegi. waaw ña nga xamante ni xam nañ ñaan yàlla dayo bi mu am, di dikk ci ñoom ngir seen xaajo it ñu xàmmee bu baax a baax. ndax àddina jàmbaar am na fi ak jàmbaar am na fi, waaye ndimbalal yàlla ci yëf yi la bokk. ndax àddina dafa yaatu, ñu nekk fekk ñu bari. benn ci nit ñi, nit ku ci nekk bëtam ànd na ak tooke, làmminam ànd na ak tooke, muy cat. waaye wax ma tooke yooyu yëpp, waaye nit ñi àgg nañ ci seen xol yi baaxatut ndax ñi ngi xëppalante ci wàllu àddina, ba nga xamante ni ku ci ëppale moroom ja ña ca des xëy na xol ya du ko nangu. mën nañoo jug dem ci maaman boo xamante ni ragalut yàlla mu gàllankoor loo doon jàmbaar, bu la gaa yi doo dem loo doon jàmbaar te sa yaram setut ci wàllu cataki yooyu doo dem. waaw kon ñaan yàlla lu mat a fonk la, lu mat a gëm la. ndax suñu Boroom dafa bindu doomu aadama ci ñaar, muy ruwam, tubaab di ko wax xaam, ak yàpp yaramam, muy yaramam, arab di ko wax jismani. nga xamante ni boo dee xëy toog une semaine sanguwoo, boo duggee ci nit ñi kenn du la nawloo, doo toppatoo sa bopp, doo def la rek kenn du la nawloo. boo bàyyee sa yaram noonu it doo sangoo saafara, bu yàggee it sa rawxaan dana diis, sa yaram dana diis, dana tàyyal, sa xel dana tàmbali di tëju. bu ca ay cat bare it noonu, bu ca liggéey tàbbee it noonu. day mel ni nit ñi xamatuñ la. mën nga yor place di liggéey fii dañ lay romb di dem di liggéey jël sa morom jële, parce que yaramam set na, biddiwam leer na, rawxaanam mi ngi indi ay géntam ci moom, te du jaxasoog sax ay jaxali seytaane yi ak jinne yi. waaw loolu kon doomu aadama yi dafay jar ni mu fonkee yaramam di sangu, di diwu, di parfum wu, mu fonk li nga xamante ni mooy li nëbbu ci moom, muy ak ruuwam,
rawxaanam ak biddiwam ak tabiam it di sangoor saafara. njibar moom xaram na wax nañ ci lu bari ci yu bari, waaye jullit bu ne war na ko moytu. jullit bu ne war naa moytu njibar. kuy def njibar te jullit it gaawal génn ci lu gaaw, ndax ci alkande ak rëcc gu tar la lay yóbbu rek. ndax àddina du dara, loo fi amit bisañ ci bis yi dee ma nekk ci sa kanam. waaw di nga ko affronter te da nga ca tabbi. kon nit ki lépp lu muy def na ko xam bu baax a baax. bànneexub tey ji ci àddina wallaay la asim ku ko weccoog mbugalum bàmmeel baa mbugalum alaaxira sunu borom daa xëpp xel. waaw naa ca nekk bu jàllee après la loolu lu kenn xamut la. waaw kon njibar lu xaram la. waaw na ko nit ñi moytu bu baax a baax. wax nañ ci lu bare bari waaye loolu lañ cay dellu di ko ca waxaat. loolu moom bi ci njëkk, ki ci am jafe-jafe bu ñëwee ci ñun dañ ko ñaanal yàlla. ba mu génn ci jafe-jafe yooyu. waaw dañ ko ñaanal yàlla ba mu génn ci jafe-jafe yooyu. waaye ñaare jullit tamit day moytu def lu jaaduwul. te nit it la njëkk ci moom ba tax bu fekkee njaboot gu mu yor ñuy def ay dëngte lu baree bari day njëkk a jaayante ci ñoom ba ñu jub. bu fekkee sa doom dafay jëfandikoo lu ñuy tere, moo xam muy naan sàngara wala tox yu bon yooyu wala dox di njaaloo jeeg yu bon yooyu, am na xeeti ñaan yàlla yoo xam bu ko jëfandikoo da koy bàyyi. lu mu ci mën a doon dana ko bàyyi te xolam dana dund muy jaamu suñu borom. waaw loolu moom lu wér la. nit ki balaa wut mucc na njëkk a jéem a wutub jub mooy lépp. waaw loolu dafa mel ni waxoon nañ ca sànq, maanaam kii def loolu moom naxut kenn boppam lay nax. waaw ndax loo ca mën a amee di nga ko lekk mu jeex ci diggante bu gàtt nga deseeg tooki bàkkaar ba. waaw nit ku baax daf ma mas a wax ni ma yii ngeen di bañ ni muy génn ci réseau yi, bu fekkee ni àddina dafa toll fii nit ñi dugg ci lii def ko business di ci jéem a ut, ngeen toog fi ngeen toog rek ñooñu luñ yàq yéen am ngeen ci part de responsabilité. bokk na ci li sabab suñu toog fii. waaw li am solo daal ci àddina mooy li may wax mooy nit ki bu mu tàyyeel ci di ñaan lu yàlla. waaw ndax ñaan suñu borom yàlla muy alquraanu karim ak cheikhul murabbi koo xamante ni jaamukatu yàlla la, ab yarekat ci yoonu yàlla, koo xamante ni bu ñaanee suñu borom mu wuyu ko, mu jël ab xalimaam sëpp cib daa bind baa rek wala bismillahi rahmaani rahim ba mu àgg rek, kooku galañu rusug buur la di su ko tëggal baadoo la. waaw kon nit ñi bu ñu sonn, bu ñu tayyi ci jub di ñaan lu ji yàlla. boo dee dem ca ab koo xamante ni moom àddina da koo kii mu ne da nga daje koo xamante ni da nga ca sante yàlla. waaw la nga ca daan ñàkk lépp da nga ko fekk ci benn bis, ndax ñaan yàlla moo féete kaw lépp. ndax am na ay secret bi ci njëkk ñu koy wax xulubul xalaiq. waaw gaa yi xam nañ ko, ñenn ñi xam nañ ko bokk, nga xamante ni am na solo lool, am doole lool ci ki nga xamante ni mi ngi ci àddina di dund nekk ak nit ñi. ndax bu fekkee yaa ngi ci àddina di dund na nit ñi xam ne yaa ngi dund, na nga saf nit ñi. waaw boo ko dee jëfandikoo nit ñi daañu la bëgg. lépp loo xamante yaa nga ca yëngu dana dox bu baax a baax a baax a baax, te wërsëg dana la yomb, dana jóge wet gu ne. waaw ci nit ku ñuul ak nit ku weex ak ñëpp suñu borom dana rafetal sa diggante ak ñoom bu fekkee yaa ngi gisanteeg nit ñu weex, bu fekkee yaa ngi seen biir. waaw bu fekkee yaa ngi fii, ndax nit it ña ngay gisanteel la sa wërsëg ca ñooñu lay jaare. waaye da nga gis ubbeeku bu baax a baax a baax a baax. beneen bi ci topp, xam na beneen sirru bu ñuy wax fatul uhud. nit ki lu mu tëju boo ko laalee ubbeeku. buñ ko liggéeyee ak ku ko mën a liggéey ak fu ñu ko mën a liggéeyee boo ko laalee liggéey ba toj. muy cat ak lépp lu mu mën a doon. yooyu yi tamit daanaka doomi aadama yi jaral nañ ko ba liggéey yu metti la, waaye dañ koy liggéey ba mu noppi woyofal ko ba mu woyof ba xam ne ku fi dikk da nga ci mën a xam sa butéel boo xamante ni da nga ca mën a sangu sa juróom-ñaari fan.
xat-xat yoo nekkoon mu deñ nga hubbeeku te xam ni mu ngi fi waxtu woo ko soxlaa ñëw jël si ko boo ko defee balaa yàgg dey wallaahi laasim doo tuut ci saw askan te kenn du la xeeb secret yi ma la wax de képp ku ko jëfandikoo suñ borom daal la dimbali ndax àddina sens la te sens nag liy apporter sens ñaan yàlla ci la bokk waaye nit ki nag boo toogee doo ñaan lu sàggan waaw ni dangaa gëm sa bopp jàmm day métti rek nit bu sa yaram setut ci cat setut ci def setut ci pexey rab yi doo avancé mënta nekk ñaan lu yàlla rek waaw te ñaan yàlla mooy xëcc sens te àddina réussite dëgg total sens la ndax nit am nga yoo xam ne boo ko jëfandikoo nit ñi dañ lay fàttaliku di la bàyyi xel ngay jëflante ak ñoom te nit mënoo am te jëflante ak nit ñi loolu moo ca nekk waaw ñaari secret yi ma la fi wax daal ay secret yu dul jeex la waaye ñaar yi bokk na ci nga xamante ni bëgg a dimbali nit ñi ñu génn ci xat-xat yi ak coono yeeg jafe-jafe yi tax na ñu di ko liggéey ngir dimbalante te suñu ko jaame suñu borom yi loolu daal mel ci lañ jógee rek xalaat xulubul xalaayiq bi ma lay wax ñi xam nañ li may wax lu ko man ci bayre amut ak xanaa ñoom samsul bilaa teg yeneen ak yeneen yooyu du ay caaxaan waaw fi mu toll nii bayre daal xam naa ne ma nga foofu ferenku laay moom waaw loolu moom mooy wax bi moom waaw numéro yi 78 la 380 24 07 bi ci topp it 76 la 288 17 93 waaw 78 la 380 24 07 76 288 17 93. waaw lu ci mel ne xeeti tawat yooyu yëpp diabète ak asthme ak hémorroïde ndoxum siti yooyu yëpp ku fi dikk daan la ci taxaw bu baax a baax waaw bu fekkee diabète moom ay garabam yu wiri ngi fi am nit ki bu dikkee danañ ko wax nañ cay jëflante ñu jëflante ci bu baax a baax te dina ca gis kéemaan ak suñu borom waaw bu fekkee yeneen tawat yooyu nga xamante ni moom lañuy kii it bu fekkee hémorroïde moom lu metti bu nit ki jëlee garab gi ci bis bu njëkk bi lay tàggoog metti waaye day topp traitement bi ba mu mat bu boobaa moom tàggoo nag moom ndoxum siti bi noonu asma bi noonu asma it lu metti bu koy fatt ba nga xam te du mën a nelaw ak lu ca mën a xew bis ba mu ko njëkkee jël guddi googu day nelaw ba bët set ci jàmm ak salaam benn butéel bu ko jëlee ba mu jeex dana gëj a gis yooyu waaye nag bu mu demee topp traitement ba mu mat sëkk moom daanaka jeex na tàkk moom yii nu fi lim yépp bu ci nekk niñ koy fajee wuute naag man de li ma xam tamit li wér te wóor ku ko laal da nga xam ni yamut ak beneen garab boo daan laal waaw wallaay dansi waaw wala moom amul sikk di sant son borom yàlla bu baax a baax tey ñaan mu dimbali nu boppam mboolem jaamam ñi mu bind te ñu xaju ci lislaam di xeetuk sayyiduna Muhammad mu dundal seen xol ya bañ koy fàttaliku sax ci di ko jaamu tey def lu baax bàyyi lu bon waaw àddina mi nga xamante ni du dara waaw nit ñaa ngi koy bëgg a soppi aljana te du ko mës a doon àddina àjjana la ci yéefar yi waaye kaso la ci ñun jullit ñi dunya di seen ñox mu'minin wa jannatul kafirin liberté jullit waru ko am liberté boo li ma ne jullit waru ko am mooy loo bëgg a def ko jigéen joo bëgg a àndal ànd ak moom koo bëgg a nax jël alalam nga jël ko daraja jaral la ngay wax du dëgg ak yeneen ak yu bari yooyu ñu moytu ko bu baax a baax te yàlla na suñu borom yàlla dimbali ñu sàmm nu xaar nu ndax ku suñu borom yàlla dimbali rek a nekk yàlla na nu dimbali ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñun jullit ñëpp mu sàmmal nu suñu jullit def ñu ay jullit dëgg ci daraja yonent bi barkeb Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar ñàkk sax jërëjëf.